bismillahi rahmaani rahim alhamdulillahi allazi bi xidmatihi yaftatihu kulla risalati wa maxaala wasalaatu wasalaamu ala muhammadin saahibil nubuwati wa risala wa ala alihi wa asxaabihi haadiina min ad-dalaala. mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ñoo ngi leen di ziar. ñu fas yéene dellu si ci seen émission bi ñu leen di defal ayu bis bu ne ci télévision bu mag bi di Xewel TV muy Asnal Xadim, muy émission boo xam ni dañ ciy liggéeyal Cheikhul Xadim, suñu jàmbaar ji nga xam ni moo ñu goreel ci nooteel. kon damay wax ni Sëñ Tuubaa moo def indépendance ci Sénégal, ndax moo ñëw jàmbaarloog tubaab bi ci ragal yàlla ak ci xam-xam. tubaab bi naroon na naxasal lislaam, fay leerug lislaam ci Afrique noire. bi mu ñëwee mu xeex ak tubaab bi ci xeex ak bakkanam, ci la leen duma. mu sagal ñu ba pare day koo xam ne tamit moo njëkk a yëkkati der bu ñuul, Cheikhul Khadim, mooy négritude. ndax ku ne xam na ni ñu tubaab bi def, daan ñu manœuvrer di ñu yóbbu suñu maam yi, di leen yóbbu ci réewi tubaab yi, di leen liggéeyloo ci tool yooyu nga xam ni mooy toolu canne à sucre yi ak toolu coton yi foofu ci Amérique ak ci Europe. ñu leen di jaay comme ay bàyyi ma. Sëriñ Tuubaa nag moo ñëw dindi fi loolu lépp, wane ni ngëneel nekkul ci der, nekkul ci couleur, nekkul ci askan, nekkul ci yooyu yëpp. ngëneel mi ngi nekk ci ragal yàlla. mu ñëw loolu lépp wane ko ba pare jëf ko tamit. xam nga sax ma nga naan fa laysa yujibu sawaadul jismi safaaxatal fata wa suu al fahmi. waaw nee na der bu ñuul taxul mu ñàkk, mu doyadi, taxul mu ñaaw ab dégg, taxul mu ñàkk xam-xam. waaw ki gën daal mooy ki gën a ragal boromam. te yàlla moo njëkk a wax loolu ci alquran bu tedd bi, moo ni inna akramakum indallahi atqaakum. waaw ki gën a tedd ca man yàlla rek fii ci man mooy ki gën a ragal yàlla. Sëñ Tuubaa nag ci loolu la nekkoon, wax dëgg yàlla sagal ñu lool. waaw ndax mosuñoo gis koo xam ne lislaam jaral na la nga ànd ak nasaraan bi lu jege fukki at di tumuraanke ngir lislaam, te ba ngay dem yóbbu woo benn arme. ndax moom dafa xeex ci bi gën a sell, bi gën a rafet. ndax yonent yàlla Muhammad bi muy xeex Ghazwatul Badr ànd ak saaba yi, bi mu nootee yéefar yi, boobu 313 lañu woon, te ñetti téeméer rek fukk ak ñett la woon jullit yi. yéefar yi di nekk ay junni, waaye ci seenu dogu ci la leen yàlla yónnee ay malaaka, ñu daal di briser yéefar yi, gaña leen. bi ñu paree nag yonent bi ku tedd ki nee na sallallahu alayhi wa sallam nee na leen am na beneen jixaat bu gën a màgg bi. saaba yi ni ko yaa rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam, jihaad boo xam ni moo gën a màgg bi, jihaad boo xam ne da ngay dóorante ay jaasi deret di tuuru, am na bu ko gën a màgg? mu ni waa am na bu ko gën a màgg. ñu ne ko boobu mooy ban? mu ni boobu mooy jihaatu akbar, mooy jihaatu nafs, xeex ak sa bakkan. Sëñ Tuubaa nag ci la duma tubaab bi, déggoo mu naan inni ujahidu bil ulumi wa bi tuqaa abdan qadiman muhayminu shahidu. waaw def naa jihaad. ñu ne ko noo jihaatee? mu ne damaa jihaad ci xam-xam ak ragal yàlla, te nekk tamit l'esclave de Dieu, nekk jaamub yàlla, nekk tamit le serviteur du prophète. mu ne nag loolu nag ki ko seere mooy muhayminu mooy yàlla, shahidu kooku moo seere loolu. li may wax loolu kooku ko seere mooy yàlla. waaw mun ci loolu la ñu jëlee wax dëgg yàlla muy koo xam ni suñu sag la, suñu tiitar lañu nit ñu ñuul ñi. waaw
di sagub lislaam tamit waaw di sagub yonent bi sagal rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam waaw kon sëñ Tuubaa yàlla nañ ko yàlla fayal waaw te yàlla sax fay na ko mais yàlla nañ yàlla taas ci barkeem yàlla na yàlla yokk ay leeram te taasuñ ci barkeem waaw ñu yàgg di xencu li mu fi bàyyi yàlla di ñu yàgg may kattan guñ ci toppe ngir ñu mën a am ngërëmal yàlla waaw ndax moom nee na ki yàlla nar a texeel ëllëg rek xol yooyu rek ñoo koy jublu qulubu jumlati lazina aflahu li yatawajahat wa rabbil muslihu xol yi yàlla namm ci ñoom ak texe du ñu jublu keneen ko dul man cheikhul xadim wallaahi fa kullu man biya taxallaa naja min kadri dunia wa fi yawmin naja waaw képp koo xam ne aju na ci man mucc na ci nëx-nëxi àddina ak cu àllaaxira waaw waaw ku baax koo xam ni dëgg yàlla yàgg na sax di wax ba junju boppam ndax xam nga baax mënoo waxal sa bopp ak mbaax mënoo ni mën na waaye yàgg na junju yu mel noonu waaye nit ñi dégguñu woon loolu ndax boobu ci zaahir lu tuuti la waaw lu xeebu la nit ñi duñ ko mën a nangul te yàlla dafa def ci doomu aadama muy nature am muy tabiraam lu ko jege toujours du ko gaaw a nangul la ko gën a sori rek lay gën a gëm waaye Sëñ Tuubaa daana wax naan fala tuqassis fadlun rabbun hadd ala bi zi taqadumin fa tajala bul jeg leen gëneeli suñu boroom yi ñu jiitu ñi rek xamal ni nitu tey mën na gën nitu démb waaw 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 déggoo ma naan shahida laahu waaw bi inni wahidun min ahlin badrin waaw waaw wa xaafa jahidu waaw nee na kenn laaj ci waa ahlul badrin te yàlla moo seere loolu waaw kon Mbàkke yàlla nañ ko yàlla fayal bu baax a baax a baax a baax waaw tey nag ñu bëgg a ñëw rek loolu dañ ko doon def benn introduction rek pour dugg ci émission bi waaw mais dafa am lu ñu bëggoon a waxtaane ñu bëgg a waxtaane tamit ngëneel yi nekk ci xasiday Cheikhul Xadim yi waaw ndax Sëñ Tuubaa xasidaam yi lu màgg la ca borom bi waaw nee na mi nga xam le ni xasida yi Sëriñ Tuubaa yi xaadalaahu ma ixtaara lahu ñooy li gën a mën a mayee ngërëmal yàlla sunu borom waaw li gën a gaaw a mayee ngërëmal yàlla nee na mooy xasida yi waaw waaw ak tamit àgg ci yàlla waaw boo bëggee àgg ci yàlla li ci gën a gaaw bokk na ci ngay jàng xasida Sëriñ Tuubaa yi waaw ngërëmal yàlla mooy ridwaanullaahi akbar nee na li ci gën a gaaw bokk na ci li koy mayee mooy xasida yi ak tamit boo bëggee àgg ci suñu borom subhanahu wa taala waaw ak xol bu set boo bëggee tamit sa xol set mucc ci bépp ayib iñaan soxor rëy aaw mooy naw sa bopp yooyu yëpp ak ngistal booy jàng xasida Sëriñ Tuubaa yi di ko sellal yàlla da lay jële ci vice yooyu yëpp day dañ sa xol vice secret yooyu xam nga yooyu c'est des vices secrets xam nga dafa am ñaari de façon vice dafa am vice apparent am vice secret lan mooy vice secret mooy yooyu ay rëy ay ngistal ay iñaan ak yooyu lu mel ni aaw mooy naw sa bopp koo jàpp gis rek jàpp ni yow yaa ko gën yooyu yëpp da koy jëlee ci sa xol da koy day dindi loolu day tax sa xol loolu ci nekk da koy sellal sa xol waaw mooy bàkkaari xol loolu dafa am ay bàkkaar yoo xam ni day feeñ boo ñëwee jël alalu jàmbur xam nga loolu bàkkaar la wala nga dem def fii lu neexul yàlla ci anam yu bari loolu bàkkaar la yooyu day feeñ xam nga nit ñi dañ ci teg seen bët mais dafa am bàkkaar yoo xam ni sëriñ buub kenn du ko gis sa diggante sa borom rek la mooy lu mel noonu lu mel ni ay rëy lu mel ni ay ngistal lu mel ni soxor lu mel ni kiñaan lu mel ni tamit a sumxattu mooy déggtal waaw sëñ Babacar émission bu mu def rek bëgg na ñëpp naan waay sëñ Babacar mooy ngand waaye mooy jàmbaar waaye moo mën a waxtaan célébrité quoi yooyu yëpp ay vice secret la te taalibe bi war na fexe ba lépp lu muy communiquer ak boroomam rek muy dëgg ci moom waaw yàlla rek tax nag waaw lu jafe la nag nee na xasida yi nag da koy maye waaw boo koy jàng te sellal njàngin mi est-ce que yaa ngi may dégg mu ni tamit ak tamit fajuk aajo xasida yi dafay faj aajo
dafa gaaw a faj aajo waaw boo koy sellal di ko jàng-jàngin mu sell wala nga ko teg ko ci barab même boo ko mënut sax jàng sax nga wecceeku ko teg ko ci sa néeg di ko parfumer di ko muur ci mbalaan mu set fonk ko wormaal ko rek loolu mën na la defal ngëneel yu kawe waaw ndax Sëñ Tuubaa xasidaam yi nee na iza katabtu axtaza arshul malik waxtaza tasbihu kulla malak waaw nee na bu ma jëlee sama yuutu xalima di bind nee na bu ma jëlee sama xalima di bind sama yuutu xalima su ma ko jëlee di bind nee na aras day yëngu malaaka yi di sàbba déggoo mu naan nee na haajat xasaidi xulubul anbiya maa al malaikati inda rabbiya nee na sama xasida yi day yëngal xolu yonent yi waaw sama xasida yi day yëngal xolu yonent yi waaw tamit di jooyloo malaaka yi di sabloo malaaka yi ca suñu boroom kon tamit xasida yi dafa gaaw a maye yooyu yëpp waaw xol bu set pajuk aajo eggale ci yàlla yooyu yëpp da koy def bu baax a baax waaw ak tamit mbég mu sax àdduna ak alaxira xasida yi boo koy jàng suñ boobu da ngay am mbég te foo toll ku la gis tey jàpp ne yow jeexle woo dara day mel ni sax sa poos yi daa fees dell ak xaalis te pourtant mën naa am sax 100 francs newul sa poos waaye maanaam yàlla mooy def mbégte moomu sa xol xasida Sëñ Tuubaa yi da koy maye day maye mbégte mu sax àddina ak àllaaxira wallaahi waaw xasida Sëñ Tuubaa yi moo koy maye waaw kon nag mbokk yi ma leen di xamal ni nañuy gën a góorgóorlu di jàng xasida yi waaw di ko bëggee tamit di ko déglu ndax Sëñ Saaliwu Mbàkke radiyallaahu anhu daana wax naan xasida yi nee na ñanaaw la ju jóge ci àjjana ñanaaw mooy picc yu màgg yooyu yu rëy yooyu nee na picc la ñanaaw mu mag la moo xam ne ci àjjana la bàyyi ko di delluwaat àjjana waaw nee na ñi koy jàng ñooy laaf yi nee na ñi koy déglu nag ñooy dunq yi waaw gis nga de kon xasida yi même boo ko mënta jàng nga koy déglu wut sa xasida di ko déglu bu baax a baax dafa am benn soxna boo xam ni dafa mus a wàcc dafa mus a génn àddina ci jamonoy Cheikhul Khadim ñu ñëw yëgal ko Serigne Touba radiyallahu taala anhu wa nafaxana bi barakatihi Serigne bi ne nañu ko waajal ñu daal di yónnee ay càngaay pour waajal ko mais ki ñu yónni woon càngaay yi tëw a ñëw Serigne bi soññee ba muy ñetti yoon ñu ne ko kooku day yegg seegut Serigne bi ne indil leen ma ko ñu daal di koy indil soxna si Serigne bi daal di koy rob bi mu paree mun leen xanaa war ngeen a jaaxle de ci soxna si ma rob ko te càngaay te càngaay yi ñëwut ñu ne ko Mbàkke jaaxal nañu de waaw mu ni leen malaaka yërmande yi malaaka yi muxarraboon yi ñoo ma doon soññ ngir yóbbu ko àjjana ndax dafa am doomam joo xam ne dafa mokkal midaadi wa aqlaami li man zaxzaxal yama xasida googu ñu naan midaadi doom ju ko mokkal moo tax yaayam am daraja ju toll noonu malaaka yi di ko yàkkamti pour dugal ko àjjana waaw kon nga xam ni kon xasida yi ay darajaam dafa kawe waaw rëy na trop waaw kon mbokk yi ñu gën a góorgóorlu bu baax ci xasida yi xam ni lu rëy la ci yàlla bu baax a baax te day joxe mbég àddina comme ni ma ko waxee ak alaaxira waaw ak tamit jiitu sak maas wallaahi bay jàng xasida yi di ko sellal da ngay jiitu sak maas waaw ak jiitu sak maas wallaahi xoolal rek daraja ji ñu lay jox ci àddina ak cër bi ñu lay jox foo dem ñu teral la yëkkati la xasida yi doon lay def ci nit xoolal da ngay gis ci jamono ji gis nga ni gars yi ni ñuy teralee jàngkatu xasida yi lu ne mën nañ ko ci am te loolu mbiru àddina la ñuy am ca àllaaxira moo ëpp loolu waaw da ngay jiitu sag mas àddina ak àllaaxira kon am na solo trop zahiran nag wa baatinan ci zahir ak ci baatin ngay jiitu sag mas waaw ak xam lu bari loo xam ni nëbbu na way jàng xasida yi mais yàlla da lay dévoiler day lever les kiraay yi lay daal di da lay won loo xam ne lu nëbbu la da lay won lu nëbbu ngay gis loo xam ni lu yéeme la
sa digganteeg sa borom. da nga dem sax bay gis yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wala ngay gis Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul. loolu lépp tamit jàng xasida yi te di ko sellal loolu da koy maye bu baax a baax a baax a baax. waaw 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 loo xam ne nit ki kese du ko man koo xam ne deful ni yow du man loolu. waaw waaw mel ni dem bay gis yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wala sax Sëriñ Tuuba xaadallahu ma ixtaara lahu ci biir baatin yoo xam ni xëy na jaamu yàlla dana ko maye waaye fa nga cay àgg ba tax nga am ko doo ca mën a àgg ndax jaamu yàlla gu sax te du sa xel du génn yàlla doo xalaat leneen lu yàlla loolu mooy tax nga mën a gis yooyu xasida yi nag loolu laaju ko waaw da ngay jàng rek tey sellal lu jar ngay tëju nit ñi am cër boobu egg foofu yàlla di la woon loo xam ni wax dëgg yàlla kawe na lool kawe na njort yépp daal waaw loolu lépp xasida yi wax dëgg yàlla dana ko maye waaw waaw kon yàlla nañ yàlla may ñu am kàttan di jàng xasida yi waaw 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 te xasida yi moom jarul sax ngay wéet ak xalaat ndax Sëriñ Tuuba qaadallahu ma ixtaara lahu moo ni tuwassilul aqlaami ila llahi abida bila xalwatin walaaw abxa kama ahna Cheikh Ahmadou Bamba moo wax loolu waaw nee na bi maanaa nee na sama xasida day àggale ab jaamu katub yàlla ca yàlla waaw waaw ci lu dul wéet waaw ba tey mu ni kitaabati faaxat shuyuuxu tarbiya wa kullu xayri wa faaxat shuyuuxu tarqiya Cheikh Ahmadou Bamba moo wax loolu bi maanaa nee na sama xasida kawe na sëriñu tarbiya mooy sëriñ buy yare ci diine fexe ba yar say cër ba dootoo def lu naqari yàlla nee na sama xasida moo ko gën a kawe waaw ak bub tarqiya ak xasida bu ak sëriñ boo xam ni day yeggalee ci yàlla nee na sama xasida yi moo ko gën a kawe ca yàlla ak wépp yiw tamit waaw mas naa laaj kenn ni ko xam nga xasida yi nu mu kawee sëriñub tarbiya mu ni ma déedéet ma ni ko sëriñub tarbiya dalay digal di la tere sëriñub tarbiya maanaam sëriñ buy yare ci lislaam dalay digal di la tere boo jëfee jariñu boo jëfewul doo jariñu waaw xasida yi nag duñ la digal duñ la tere duñ la digal xasida yi duñ la digal duñ la tere da ngay jàng rek ñuy def la ñuy def ci yow da ngay jàng rek tey sellal ñuy def la ñuy def ci yow waaw li ko waral mooy sëriñ bi ak yeesalam diine ci mbindam la ko def Sëñ Tuubaa ak yeesalam diineem ci mbindam la ko def ndax Sëñ Tuubaa moom dafa ñëwoon ngir yeesal islaam lil Mustafa nawaytu ma yujaddidu sunnatahu l-hara wa inni ahmadu nawaytu iqyaai l-furudi wa sunan fi watani Tuuba wa fi daari minan ni mu ko waxee waaw yeesal gi mu doon ñëw gi mu ñëwoon ngir yeesal diine nag ci mbindam la ko def waaw waaw ci mbindam la ko def waaw ndax moo ni tawaalifu saadaati ujaddidu naasiqa li wajhi alladi aqlaami daadi wa mirqami Sëñ Tuubaa moo wax loolu waaw bi maanaa nee na taalif yi nga xam ni ñama fii jiitu ñoo ko defoon laay yeesal ngir jëmmi yonent bi sallallahu taala alayhi bi alihi wa sahbihi wa sallama wa baraka waaw ni mu waxee bi mu waxee loolu ma laaj ko ci nan ak ci gan anam
mu ni alayya tawaalifu allati yaqtadi biha ida shaa rabbi xayra man faaza bilwaxyi. abda bi tawaalifi ilahiya alhuda wa kulla man raama hudaahu bi hada. mu ni damay def ay taalif yoo xam ni kuddul ab yonent bu ko jàngee gindiku ci. ma ni ko nu muy feeñe bañ xam ko. ni abda tawalifi ilahiya alhuda wa kullu man raama hudaahu bi hada. damay def ay taalif yoo xam ni kuddul ab yonent alayhi salaatu wassalaam bu ko jàngee gindiku ci. ma ni ko nu muy feeñee bañ xam ko. mu ne qulubu zawil imaani lillahi tanshani bi xatti wa qalbi lil huda saara mashruha. mu ni mbooleem ku gëm yàlla sunu boroom boo dee jàng samay bind sab xol day dellu ci yàlla. day dellu ci yàlla ci bu gaaw. waaw nee na mbooleem ku gëm yàlla sans exception génnewu ci kenn ku gëm yàlla rek ku naan ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna muhammad rasulullah yaa ngi ci biir. nee na mbooleem kuy gëm yàlla rek ku gëm yàlla rek gëm yàlla sunu boroom boo dee jàng samay bind sab xol day dellu ci yàlla ci bu gaaw. ma ni ko loolu karaama la xanaa. mu ni karaamati xattu yaddi bi xidmati mu ayyadi wa kaana lii bil afyadi allahu muulil karami. nee na sama karaama man sëñ Tuubaa mooy sama yuutu xalima sama mbindum loxo. waaw te nee na te bépp xol buy sax di dellu ci yàlla sunu boroom àgg na ci yàlla. waaw nee na bépp xol buy sax di dellu ci yàlla sunu boroom nee na àgg na ci yàlla. yàlla nañ ci yàlla boole. mu ni te àgg ci yàlla sunu boroom nag mooy càkkutéef li të ñiy wut yàlla. ñiy wut yàlla ñépp li leen jaaxal mooy ak li leen të ñu koy wut suba ak ngoon sëñ bi cheikh bi mooy àgg ci yàlla. yàlla nañ ko yàlla defal. mu ni tey xemmeem téef li leen soxlaal xemmeem téef yi soxlaal nitu yàlla yi mooy àgg ci yàlla. foofu ku ñu xëyee suba ak ngoon takkusaan ak timis ñoom seen yitte yépp jëmul ci lenn lu dul àgg ci yàlla mooy seen xemmeem téef. dégg nga sëñ Tuubaa naan wa wajhu rabbi haradi bilal siraam. sama xemmeem téef daal du dara lu dul suñu borom rek. waaw mu ne ko man nga ni lu dul moom du dara lu dul àgg ci yàlla du dara. ku ko yàlla defal rek xamal ne la defal na la li gën àddina ak alaaxira mooy àgg ci yàlla. lu jafe la nag. waaw loo xam ni nag da koo mën a maye leneen tëwu ko. waaw leneen tëwu ko. waaw te li ci gën nag gën a yéeme nag mooy nee na li ci gën a yéeme mooy boo koy jàng diggante su gàtt booy jàng xasida yi diggante su gàtt da koy jàng diggante su gàtt nee na di yëg ak soppiku. xasida yi boo koy jàng diggante su gàtt rek nga gis ak nga yëg ak soppiku ci sa bopp
da ngay yëg ak soppiku ci sa bopp wala nit ñi gis ko ci yow wala nit ñi ñoom ñu di ko gis ndax boo nekkee ci yàlla di jàng xasida yi nit ñi ñooy gis lool ci yow ku la xool xam ne yow mii kat wax dëgg yàlla waaw wallaahi dañ koy gis ci yow mbiru yàlla mënul na bëtu daal day feeñ wallaahi dem na ba am ñuy wax ni ku am gune gu teguwul ci yoon ku am doom boo xam ne teguwul ci yoon maanaam jubbati wala yooyu daal xaw a të nee na na fexe ba muy jàng xasida googu ñu naan jaalibatul maraaxib fi aajilin ka aajilin li raaxibi xasida gu doy waar la waaw nee na te xasida li muy jariñ fii ci àdduna xasida li muy jariñ fii ci àddina li muy rëy rëy la muy jariñ ëllëg yawmal qiyaama moo ko gën a rëy fopp wallaahi li ngay gis fii du dara lam lay jariñ ëllëg loolu moo gën a rëy wallaahi boo duggee ba biir bàmmeel wala dem ba taxawaay bu màgg ba ci ngay xamee xasida yi nga doon jàng waaw fii liy feeñ du dara waaw lu muy rëy rëy fii ba nga koy naw ba nit ñi di ci yéemu bu ëllëgee lay gën a garaaw waaw loolu la Sëriñ Tuubaa def ci xasida yi ndax dafa ñëw yeesal diineem Sëriñ Tuubaa dafa ñëwoon ngir yeesal islaam nee na loolu nag mi ngi ko def ci mbindam ci xasida yi la ko def waaw kon mbokk yi war nañoo gën a góorgóorlu ci jàng xasida Cheikh Ahmadou Bamba yi xam ni lu rëy la am na solo trop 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 yàlla nañ yàlla defal ñu koy jàng di ko toppatoo bu baax ndax xasida yi cëram ci yàlla dafa rëy dafa màgg ndax loo xam ni boo koy jàng am nga darajay ña teewoon Badar am nga darajay ña teewoon Uhud am nga daraja ña teewoon Haybar wali am daahi jaxalta ka jihaad kulla mujahidin hadayta zajtihaad nee na xam xasida yi loolay def tagg yi ma tagg rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam da lay may darajay ku fekkee woon Badar da lay may darajay ku fekkee woon Haybar ànd ak yonent bi ak Badar ak Uhud waaw xare lislaam yu kawe yooyu waaw nee na da ngay am daraja boobu waaw duna makatibi wal ibadatu maa taxarrubi kulal madaya jamaa waaw suñ tubaab nee na lépp lu baax loo mën a wut rek nee na sama xasida yi moo la gën a kawe ci yàlla waaw Cheikh Ahmadou Bamba moo wax loolu te bu day koo xam ni képp ku ko weddi rek sa war a nga jëm Sëñ Tuubaa ndax moo ni ajru lazi nazaani walan yatub shaqawatun taduumu fi umil kutub képp koo xam ne def ma weddi wala muy xëccoog man nee na ak texee dem yàlla nga koy bind ca ndeyi téere ya xulubu jumlati lazina aflahu li yatawajahat wa rabbil muslihu waaw Sëñ Tuubaa yàlla ko defal loolu muy koo xam ni suñu borom moo ko yëkkati yàlla ko jox daraja ji mu yor yàlla ko jël may ko jaam yi jox ko jaam yi ku nangu ak ku nanguwut mooy sa sëriñ mooy sëriñu sëriñ si mooy soppe rasulullahi bu mag ba waaw moom la rasulullahi di bëgge waaw dem na ne ba ni ko sax faye naa la sama jëmm yaa ma gënal sama bopp waaw xam nga ni loolu kawe na waaw dem ba ne ko yaa ma gënal sama bopp faye naa la sama jëmm waaw loolu lépp am na ko ci boroomam moo tax mu ni darajatu taxlu wa laysa tanxafit wa man naxaana alwara xafit xufit sama daraja kawe na te dootul suufi nee na képp ku ko nam ma suufeel di nga faf suufi képp ku bëgg a suufeel Sëñ Tuubaa nee na yaay faf suufi wallaahi waaw kon yal nañ yàlla saxal ci bëgg Sëriñ Tuubaa yal nañ yàlla saxal ci liggéeyal Sëriñ Tuubaa yal nañ yàlla saxal ci sàkku ngërëmal Sëriñ Tuubaa àddina ak alaaxira ñi ngi sant ñëpp di sant waa Xewal TV yëpp di ziare Sëriñ Pape Mboup suñu réalisateur bu xarañ bi ak suñu technicien bi Ndiki ñu ngi koy ziar bu baax di leen ñaanal xewal yu yaatu di ñaan barab bi nag yàlla def ko ci barab yi gën a kawe ci média yëpp waaw ci darajay Sëriñ Tuubaa wa axiru daxwaana an alhamdulillahi rabbil alamin bi barakati allahumma salli wa sallim wa barik wa karim ala abdika almustafa wa rasulika murtada wa shafiika almubtaa sayidi ahli ardi wa sayidi ahli samaai sayidina wa maulana muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa xayra xadimihi
wa ummatihi min almizani wa muntaha alilmi wa mablaga rida wa adada niami wa zinata alarshi. barke Cheikhul Khadim, barke Serigne Touba, ëskay Serigne Touba, cey Serigne Touba.